kawam xol seddal guy lu mu wax nga ne waaw ay waawam nga jëf ay déetam nga bàyyi mais xool ñaata organe ñoo ko war a sécuriser ko bari na nga ne yow ci 24 heures da koy bëgg dem te yaakaar ko ci ay fas même Rohan sax bi nga yebal pour def intervention ci wàllu nopp parfois mu ñëw tële du def ah oui parfois mu ñëw fekk ko équipe bu ëpp doole équipe bi yaakaar wala nit ñëw fekk pàcc bi ka bi ànd ak moom taxaw na ko du jàll waaye ni ñu fooy suñu xel yi nañu wax xam-xam rek xam nga def suñu business mais business du tere ñu wax ci ko taawal parce que yow jaayuloo da ngay ñaan mais mën ngaa fas mu jàll mën ngaa takk mu jàll mais boo ne ci 24 heures wala une journée c'est pas vrai xam-xam na mu loolu moo tax nopp bii cuuraay yuñ composé la waaye day mane na fu na de moo tax ñoom ñii nga xam ne la nouvelle génération bii laa wax nga xam ne danañ yor 4 ba 5 ba 6 ci ay seex yërim te ñëpp di ay far ci ñoom nag ñu baal ma ci kàddu yi kii ñu bind alaaji mécanicien kii ñu bind sawru jaaykatu soow duñ ko def de dañuy bind kii Jayle Ba Touré bind kii Satou Diop bind kii Alimatu Maane bind ci kee Mayram Diop bind ci kii Khoudia Seck defal ay turu jigéen waaw nga yaakaar ay amitié yëpp ay jigéen lañu am te ñoom ñoo la gën a xam ne lii du ay jigéen ay noomu góor lañ léegi lan lañ ciy jublu parce que buñ toogee ak seen waa ji téléphone sonné nga jóg waaw lu tax duñ toog wuy téléphone dañuy déplacé wu na sama benn copine moo may woo wax ñu dëgg et puis yow it comme yow yuusuloo da ngay dalal sa xel rek waaw ne na mu ne la sama dof di xaar ma ñëw musiba la ay cuuraay gi nii yéen ñi bëgg xar mat bien bani masha Allah pour góor ñi wala pour jigéen ñaari côté yëpp ku ci bëgg nax sama rek bien bani masha Allah parce que góor ñi faw ñu yeewu jigéen ñi yeewu mais comme business la suñu biir boo xam ne ku jekk sa morom yuus ko loolu la problème léegi mais noonu la